masala bi ijtihaadiya la te bidaa yoo gis bidaa yëpp même borom xam-xam yi nga xam ne dañoo saxal gàmm sax dugal ko ci buntu bidaa bu rafet ci ijtihaadiya la maanaam lépp même ñi saxal bidaa sax lépp luñ na bidaa rafet ci ijtihaadi lañ koy dugal ndax bu amoon nas sarix waadix jiddan bu boobaa duñ ko tuddee sax bidaa xasana waaye donte mi ngi ci alquran sunna waaye nag ñëw fa ci anamuk nas waadix maanaam texte bu leer nañ bu ñu yaxal tudd ko préciser ko boobaa ijtihaadiya la mais man li ma doon leeral rek li problème bi mooy Omar daa sos bidaa saxaaba yi ànd ceeg moom loola nag wuuteeg seen principe bi wax ne lépp luñ sos ak réer la bu baa kon saxaaba yi li ñu sos dañoo réer te xaasha wa kalla wala kon bu boobaa li ñu sos daa rafet seen principe bi wax ne lépp luñ sos bu rafet mënu ci am tax di damm moo tax ma ne axlaahuma mur mais li mu sos moom masala ijtihaadiya la te li ko gën a piiral mooy saxaaba yi wuute giñ ci wuute loolu moo gën a yokk ci xar mi karaw maanaam dëppoo giñ ci dëppoo ba mu des Ibn Abbas maanaam loolu moo gën a yokk ci xar mi karaw ndax kon loolu lay tekk ne kon saxaaba yi non seulement dañ daan sos bidaa waaye dañ daan fekk ku sos bidaa ñu ànd ci yow loolu fi mu ne nii maanaam moo gën a nekk xaas loolu moo doole ko ci kaw maanaam loolu fi mu ne nii beneen bomb la bu tegee ci kaw adiya u salafi fi mu ne bépp bidaa buñ ne saxaaba yi dëppoo nañ ci rek loolu fi mu ne moo gën a tar ci adiya u salafi ndax ñaar lay tekk ne kon saxaaba dana sos bidaa muy benn buñ ne bidaa bi ñoom dañ ca dëppoo woon mu beneen bomb da ci tege kon saxaaba yi yemuñ ci sos bidaa waaye dañ daan sos bidaa par di ci dëppoo nag moom maanaam di dëppoo ci sos bidaa maanaam kee du sos waaye kii bu sosee kii d'accord ci ñun ñëpp ñu ànd d'accord ci ñaar yëpp nag boo jël benn enragé wu ci almanhaju salafi ñaar yëpp day dajji principe bii wax ne kul bi atin dalala lii rek moo nekkoon objectif bi nag maanaam lii rek mu laaj jublu woon nag mooy leeral ne maanaam da ngeen a wuuteeg saxaaba yi maanaam saxaaba yi duñ jar penk ngeen jar sowu ci buntu bi daal Alfaaruq Xasan maa ngi lay jaajëfal baax dégg nga Alfaaruq doo ma baal ma am lu ma leeral foofu Xalil incha allah si kanam incha allah Assane yow laa bëgg a kii de xaari keroog Assane daf ma doon moytuloo Ablaye julli dafa jot quoi julli dafa jot quoi xaaral ma leeral une minute rek Assane daf ma doon moytuloo Ablaye ibn Omar parce que nee na Ablaye ibn Omar am na mbir yi muy def yoo xam ne nii dañ ko war a moytu keroog ba ñuy demee ci bidaa waaw taxawaat leeralal rek. am na loolu moo asante ko xam Assane bi daa jàmbaar la di sàkk xam-xam loolu wax loolu xanaa nee na daal am na ci yoo xam ne Ablaye ibn Omar da koy def kenn waru ko cee toog Alfaaruq xaaral ba jox la kàddu gi loolu Assane ko wax Assane Basri leeralal li ma wax ndax am sos la mu la sosal gaa yaa ngi ci audio yi de jël leen audio yaa ngi fi de bàyyi leen xel leen nag Xasan Basri mii moom xaadim mii nijaayam Assane kese nekk Faaruq a ngi nii Sunna ngi nii ngeen jël Assane mii rek kii ko léegi baax na léegi Xalil baax na waaw loolu nag wax dëgg yàlla loolu moo wax ci Ibnu Umar nag Ibnu Taymiya ko njëkk a wax bu fekkee ma ko bu fekkee Xasan a ko wax te xam naa Xasan ko muy diwu ko mën nañ jàpp ne xëy dama ko wax Ibnu Taymiya xool dama ne suñu xaay dama nekk fii si di waaye julli quoi mais comme ça daa am point bu ñu doon waxtaan duñ si naqaas man leeral lu mel nii mais day laaj leeral quoi te loolu nekkul débat bi quoi daa laaj ferem fàcce daal daa laaj ferem fàcce lii nag mooy nangu ko xaw a entre guillemets rek tey léegi loolu Ibnu Taymiya ko wax ci iqtidaa'u siraat al-mustaqim fi muxaalafati ashaabi al-jahiim moo ne Ibnu Umar daa xawoon a tar daan sos noonu la ko Ibnu Umar fu mu dem sos loolu la ko daan waxe daan topp athaaru Nabi Asan bi sos rek loolu nag wax dëgg day war la Alfaaruq salafi nga wala doo salafi maanaam question bi nag salafi yi ñoo jëkk a tontu nag moom na leer. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum yaa ngi may dégg. xawal a yëkkati kàddu gu tuuti xawal a yëkkati fu ma nekk daa xaw bëri bi xawal a yëkkati kàddu. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay dégg bu baax kay. alhamdulilah salafi nga wala doo salafi. salafi lan nga tuddee salafi. wahabi kon. déedéet dama wahabi de. loo doon. alquran ak sunna kese lay topp man. déet alquran sunna képp ngay topp. waaw kese. léegi man mi alquran sunna képp lay topp Irfan alquran sunna képp lay topp léegi lan moo ñu différence léegi nag fi ñu xamee ne am nañ différence. innovation religieuse moo ñu différencier comme ni nga doon waxtaan ak keneen ki nga Xasan Basri je pense.
innovation religieuse moo ñu def français n'est-ce pas waaw waaw ci point maanaam bidaa ji diine daal moo ñu def français bidaa ji waaw diine boobu laa gis waaw ci différence bu gën a rëy daal bu ñu wuuteeg yéen daal léegi yow nga bokk ci ñi gis ne daal bidaa moom amul fenn fu muy rafetee fu mu amee rek bon na bu ñaaw benn waaw loolu laa jàpp bépp bidaa waaw loolu laa jublu ci salafi nag ok leer na léegi point de distinction baa ngi nii maanaam nuqta bi nag li may tekki ne kon man ak yow bokkuñu mën a xaj quoi maanaam maa yow ay julli lañ waaye bokkuñu mën a xaj li mooy tekki ne salafi ngi lii laa jubloon ci salafi ok alors lan ngay tontu ci question bi waaw li may wax moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne bépp bidaa réer la te bépp réer tamit voilà safara la lay jëmee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñoo ne woon dañee xajjatu bidaa moomu defoon mu ne boo leen di dund di ngeen gis wuute bu bëree bëri mu ne bu ngeen di dund di ngeen gis wuute bu bëree bëri ci xeetam bi mais topp leen sama sunna et la sunna des xalif bien guidés te xalif bien guidés Abu Bakar Omar Ousmane ak Ali kon ñoom tamit leen lu ñu xamante ne ñoom defuñ ko ci diine bi rek yow ñun waruñu koo def ci diine bi tayib léegi leer na allo waaw maa ngi lay dégg bu baax pare nga waaw pare naa kii waaw léegi da ngay tëj micro bi ma kii la ma poser la question kon maanaam léegi nag lii question réponse lay doon live tey question réponse wa sallam ginnaaw bi asanam faatoo boole ko ci diine ji loolu bokk ci diine ci bidaa bon la waaw wala déet du bidaa bu bon de yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa bu lan la non du bidaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ne ñu topp sunna topp la sunna des xalif bi guidé mooy xulafaa rashidin mooy Aboubacar Omar Ousmane ak Ali comme ñoom lépp loo xamante ne def nañ ko si diine bi saxaaba yi ñëpp dëppoo si bu boobaa loolu sunna lay doon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dama gis benn xadis boo xam ne dafa ne sama saxaaba yi duñu wute ci ab réer kon ça veut dire que déedéet yonent bi asalaam waxul ne sama saxaaba yi ñu dëppoo ci ak réer loolu xadis boobu wérul yonent bi asalaam li wax mooy laa tattabi'u ummati maanaam sama xeet bi la wax du wax waxul sama saxaaba yi loolu loolu warees na koo xoolaat laa tattabi'u ummati la wax nga dëgg kay waaw xëy na lamañ wu rëcc la tey léegi man li ma bëgg a wax mooy foofu dama lay leeral léegi da ngaa wax ne kon yonent bi alayhi xulafaa rashidun lépp luñ sos saxaaba yi dëppoo ci ñoom rek loolu kon ci diina ji la bokk n'est-ce pas waaw léegi Umar ibn Xataab lii mu sos saxaaba yëpp dëppoo ci ñoom daa am ñu dëppoo ak ñoom mais Ibn Abbas da caa wuuteeg moom masala bi ñu doon leeral léegi sulusul baaqi ci miraas Ibn Abbas da caa dëppoo ci Umar ibn Xataab da caa wuuteeg moom léegi luy problème bi foofu nuñ koy lijjantee boobu moom desee na maa wóor moom gëstuwuma ci moom dëgg dëgg gëstuwoo ci gëstuwuma ci moom sincèrement maanaam ci miraas suñu borom daa wax ne yaay ba fi doom nekkut ñaari frère wala ñaari sœur jëm kaw nekkuñ fi yaay ceerub alal ji lay doon maanaam un troisième lay doon Umar ibn Xataab ñëw daan na déedéet lu mel ni dana am ba pare yaay du doon ceer bi daal di koy sensé dem jox yaay lu gën a tuuti jox ko lu ñu tuddee sulusul baaqi mu nekk cër boo xam ne Umar ci làmmiñu Umar lañ ko njëkk a déggee at bi tamit ci Umar ko njëkk a def bi mu ko defee saxaaba yi ànd ci ñoom waaye Ibn Abbas da caa wuuteeg ñoom wala ba amagoo loj tontu ba tey ji amul loj tontu am nga loj ba tey ji leer na léegi am nga ci loj tontu wala amul loj tontu. waaw dama xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rashidin ça veut dire que ne Umar ci xulafaa rashidin la topp kon Umar lépp li nga xamante ne def na ko ci diine bi boobaa loolu sunna lay doon. mais lu mu def am saxaaba yu ci wuuteeg moom nag. même bu ñu ci wuteeg moom bu nekkee def na dara dugal ko si diine bi boobaa yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne ñu topp xalif bien guidé ba nga xamante ne lépp lu ñu def si diine bi ci sunna bi la nekk yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax. waaw Irfa damay naa Alvaro léegi bu ak saxaaba maanaam Seydina Omar nga xam ne ci xulafaa yi la bokk bu defee dara beneen saxaaba weddi ko saxaaba boobu loolu mu def moom maanaam dafa weddi sunna wala day dugg ci bidaa ndax saxaaba bi bu dee yow déggin wi nga am
ne lépp lu xulafaaw yi def sunna lay doon war te wuuteeg moom bu boobaa ndax kon day wuuteeg sunna si yonent bi lay tontu ci loolu. déedéet ndax boo seetloo bu ñuy dajale li nga xamante ne tamit mooy kaamin bi ba ñuy dajale li nga xamante ne mooy kaamin bi Aboubacar lan la njëkkoon a wax mooy du sañ a def li nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko mais bañ ko leeralee ni lii nii nekkul duggul ci li nga xamante ne moom mooy bidaa dem na ba d'accord si. yow kon est-ce que yaayaatoo sa bopp maanaam Seydina Omar Aboubacar ci boppam moom dafa ragal a def lu yónnante bi defut kon moom xam na ne mën naa def biddaa te yow jàpp nga ne ñoom duñ def biddaa est-ce que yaa ak ñoom wute woo tamit ndax moom bu doon moom daa jàpp ne lu mu def sunna la buñ ko laajee warut a wax ne nan laay defee lu yónnante bi defut daa waroon wax rek kon kay man lu ma def sunna la est-ce que li nga wax nii dalu ci sa kaw. déedéet yaakaaruma ko moom. léegi man benn laa léegi lu xulafaa yi def tuddee ko biddaa nag par exemple lu Seydina Omar def daal ne lii biddaa la nag bu boobaa nuñ koy def dernière question. kon Seydina Omar lan la def tuddee ko biddaa. julli naafila mu def ko ay fukki raakaak ñaar fukki raakaak lu tegal te yónnent bi fukki raakaak ñett lañ ko xamee woon ci julli mu dajale leen ci benn mbooloo ba pare daal ne lii biddaa bu rafet la moo ko tuddee ne lii day biddaa bu rafet la. mais Omar ibn al-Khattab lu mu def daa revivifier la sunna du prophète Muhammad ndax yonent alayhi salaatu wasalaam moo njëkk def sunna boobu noonu mooy génn daal di julli guddi ba mu jullee guddi def ko ba ñeenteel yoon bi mu ne damay bañ ñu farataal ko si yéen moo tax defaatuma ko mais ba xilaafa Omar ibn al-Khattab ba mu ñëwee mu xamante ne fii nii amatul dara lu ñuy farataal ci diine bi mu revivifier sunna boobu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko. léegi naafila googu bu doon yonent bi defu ko Omar ñëw def ko n'est-ce pas ci sunna la war a dugg yow maanaam même bu ko Omar revivifier noo ko waxee noonu revivifier maanaam bu boobaa ndax néew da kaa saxal ba pare ne xalifa yi luñ def day dugg ci sunna même bu ko yonent bi defu doon. mais xam nga man lu ma si jotoon a recherché. Omar fi nga defee da ngay xaw a tanaaxu daal maanaam même naafila gi. yonent bi bu ko mustoon a def Omar ñëw daan ne naafila leen bu boobaa da ngaa war a ne kon du bidaa parce que yonent bi moo ñu waxoon ñu def lu Omar def mais Omar bi ñu ko defee pare dañ ne lii bidaa la loolay problème. waaw mais léegi kii nii xam nga yow bidaa dafa am ci lu ma ci jotoon a recherché dafa am ci langue charia dafay am définition ci langue charia am définition ci langue arabe. ndax boo seetloo comme as-sola day signifier prière day signifier li nga xamante ne mooy invocation mais Omar ba muy wax ci wàllum bidaa boobu noonu ndax xam nga ni Omar ibn al-Khattab lu mu def nekkul bidaa kon lu tax mu ne ni'matul bidaa hazihi kon am na lu tax mu def ko lu tax mu wax ko ba muy waxewul ci langue charia mais dafa waxee ci langue bi nga xamante ne mooy luuxa comme as-sola dina signifier prière dina signifier invocation mais lu mu bees ci ñi nga xamante ne ay taabiin lañ ñoo nañ gis ni lii lu bees la ci ñoom mu ne leen lii de ndaw bidaa bu rafet mais ba muy wax ci luuxa la doon waxee. loo man damaa mën fi mu ne différence boobu laa xamagul maanaam ak jaamu yàlla nga joxoñ ko daa ne nihmatil bidaatu haasi bidaa bii daa joxoñ haasi mooy démonstratif la. bii nii xam nga loolu du loxa nag maanaam daa am lu mu joxe wala ak jaamu yàlla la yow nga ne loolu loxa la kat moo ne loolu loxa la wala daa am ay gars yu ko wax nga gëm ñooñu. ndax yow. bu ñu après ma bàyyi laat boobu mooy sama dernière question. mais xam nga Khalil Rahman xam nga ni Omar ibn al-Khattab lu mu def nekkul bidaa ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk def moom mu ñëw defaat ko kon loolu noonu nekkul bidaa kon lu tax Omar ibn al-Khattab ne ni'matul bidaa hazihi ndax ba mu koy wax waxewu ko ci charia mais da ko wax ci wàllu luuxa ci dafa nettali ne musta weesu fukki raaka ñett ci julli te Seydina Omar dafa fekk mbooloo mi ñu ngi doon julli de maanaam xadis boobu ne ci Buxaari boo demee mbooloo mi ñu ngi doon naafila ñii dañuy julli ñaar topp seen ginnaaw wala ñett ñii di julli ñoom dong beru moom mu ñëw rassembler leen ba pare yonent bi musta weesu fukki raaka ak ñett yaa Aïcha moo ko nettali soo bëgg ma indi la xasi mu def ko ñaar fukki raaka ak benn dolli ci yeneeni raaka loolu dolli la wala du dolli. non kii moom naafila moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax rek mooy naafila dafa nekk ñaar par ñaar boo demee nag ba bëgg koo tëj nga tëjee ko par witr kon foofu noonu xadis boobu da nga fay déggee ni maanaam nawaafil boo koy def mën nga si def sax 20 mën nga ëppal 11 yi ndax loolu am na dalil ci alquran ci sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne naafila ñaar par ñaar nga koy def léegi boo demee nag ba bëgg a tëj nag nga tëjee ko lii nga xamante mooy shafa ak witr mais Omar ibn al-Khattab lu mu revivifier ak sunna boobu noonu loolu wax ni'matul bidaa hazihi mais waxul lu mu yokk ci julli bi ni'matul bidaa hazihi léegi yow
ma laaj la lan mooy sa définition biddaa dëgg maanaam ba ma ne la woon lan mooy définition biddaa moo xam ni ko yonent bi jàngale wala foo ko jëlee rek biddaa ba ma la woon définiral ma ko yow lan la. waaw bu ñu nee bidaa mooy lépp li nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko soxaabam yi defuñ ko. boobaa saxaabaam yi defuñ ko. waaw saxaaba yëpp wala ñeenti xalifa yi rek. waaw ñeenti xalifa yi ndax dafa bokk ci sunna tamit mooy saxaaba yi lépp lu ñu dëppoo tamit dafay nekk non définiral ma bi nga biddaa ba xamante ne pare sunna. rek maanaam biddaa mooy lu saxaaba yëpp defut wala lu ñeenti xalifa yi defut rek. bidaa buñ ko waxee mooy ndax dafa am loo xamante ne al ijma buñ ne lépp li nga xamante ne saxaaba yëpp ci dëppoo loolu sunna la damay bañ nga ni comme ñeenti saxaaba yi defuñ ko non rek. damaa bëgg nga wax ma lan mooy sa définition biddaa boo paree nga indil ma dalil bi. maanaam dama naa ma par exemple bala ngaa indi ma explication da ngay saxal mbir mi pare da nga naa ma biddaa mooy lu yonent bi defut ñeenti xalifa yi defuñ ko saxaaba yi dëppoo wuñ ci par exemple. voilà waaw ma xam daal yow noo ko définir ak kan moo wax loolu. bidaa mooy lépp li nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko saxaaba yi defuñ ko. léegi loolu kan moo ko wax. bu si njëkk mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu ne boo leen di dund di ngeen gis wuute bu bëree bëri ci sama xeet bi mais fa alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rachidin moo ñu topp sa sunna et la sunna des xalif bien guidés. waaw léegi yow maanaam yaa ngi changé waat boo ne maanaam bidaa mooy lu yonent bi def saxaaba yi defuñ ko ba pare nga yemale waat ko ci ñeenti xalifa yi rek est-ce que ñeenti xalifa yi ñooy saxaaba yi. non ñeenti xalifa yi mooy les xalif bien guidés mais dama ne al ijma bu amee loolu noonu dañ koy boole ci sunna mooy lépp li nga xamante ne saxaaba yi dëppoo nañ si. léegi bu benn saxaaba beroo def dara. loo xam ne nii saxaaba boobu bokkul ci ñeenti xalifa yi par exemple. ba pare yonent bi defu ko Omar defu ko Ousmane defu ko Ababacar defu ko Aline defu ko. ba pare moom mu def ko te defu ko amu ci ijma maanaam yeneen saxaaba yi defuñ ko moom kese moo beru. fert yëfi boppam di ko def. maanaam saxaaba yëpp gis nañ ko waxuñ ko si dara. waaw. loolu de gisuma ko moom très sérieusement. ndax lu muy doon ba pare man mën naa la ko indil mais lu muy doon ba pare. man gisuma ko de très sérieusement moom. gisuma ko lu muy doon laa waxuma ndax gis nga ko lu muy doon bu boobaa bidaa lay doon wala sunna. déedéet du doon bidaa ndax saxaaba yi duñu def bidaa. duñu sos jaamu yàlla kon lan mooy bidaa nag sëñ bi luy bidaa. saxaaba yi duñu sos jaamu yàlla. mais lan mooy bidaa kon. Irfane may ma loolu. may ma léegi man damay laajte balaa ngeen continuer tamit daa am benn question ma bëgg a laajte rek ndax kii nii Mbaye di Rabi Ndiaye yow da ngay saxal ni bidaa bu rafet am na xam nga léegi lan mooy bidaa bu rafet. ak kan bidaa bu rafet mooy lépp bidaa bu rafet mooy lépp loo xam ne. alxuraan ak sunna yaxaluñ ko mu leer nañ. waaye yow ci sa jëmmu bi nga jàngatee alxuraan ak sunna. gis nga ne daa dugg ci li ñu tuddee les règlements général. donte précisé wuñu aw turam waaye daa dugg ci règlement général. kon nga daal di koy sos. nga tàmbale dugg ci mbir moomu nag nga daal di koy génn di ci sàkku tiyaaba. boobaa nag waa da nga koo delloo ci règlement général ci wàllu istinbaat. loolu lépp lu jaaree ci côté boobu rek bidaa bu rafet. baal ma ak nga bidaa ci wàllu cosaan ndax cosaan bi ci alxuraan waaye xëy na boobaa yow melokaan waak lim baak bërëb baak la nga ca xaydu ak la nga ci tënk loolu mooy bidaa bu rafet. baal ma waxaatal lan mooy bidaa bu rafet. mooy déet baal ma ak rek damaa dégg bu baax. damaa dégg bu baax baal ma ak nga wax ma lan mooy bidaa bu rafet ba pare. dégg nga wolof bu wax ne lii bidaa bu rafet. dégg nga wolof bu baax. dégg naa wolof bu baax kañ. bidaa bu rafet bi ñuy wax ñun mooy ci suñu définition ñun ahlu sunna mooy. lépp loo xam ne alxuraan yéexalu ko mu leer maanaam alxuraan nekkul ne alxuraan du ko tudd mu leer nañu tudd aw turam préciser ko. sunna tamit kadalika tudd ko mu leer nañ préciser ko. waaye yow mi ko fent bi nga demee ci li ñu tuddee les règlements généraux wala les textes fondamentaux mooy li ñu tuddee al usulul amma. bi nga defee déduction ci jàngat ballaloo nga ko ci biir texte yi. loolu boo ko defee loolu nga balloo ci texte yi nag loolu la ñuy tuddee bidaa bu rafet nekkul bidaa ngir ne cosaan li ma mi ngi ci alxuraan ndax mi ngi ci biir règlement général yi waaye kayfiye bi melokaan bi nga ko defee ak lim bi nga ko def ak bërëb bi nga ko def li nga xam ne yaa ko ci xaydi yaa ko ci tënk loolu moom moo tax ñu tuddee ko bidaa bu rafet ndax da nga cee idaafa da nga cee weer aw kayfiye wala melokaan donte cosaan li mi ngi ci règlement général lii mooy définition bidaa bu rafet. mais léegi kon kan moo am sañ-sañ ne lii bidaa bu rafet la lii bidaa bu ñaaw la ndax comme yow mën ngaa créer sa jaamu yàlla kon man kañ sañ naa fent benn jaamu yàlla ba pare ne lii lu rafet la sama xel ndax man xel yi bokkuñ man li ngay rafetlu man mën naa waaw xaar dama lay leeral xam nga kañ nga koy sañ bu fekkee ni buñ la laajee fan nga ko teg di nga ko mën a delloo ci li ñu tuddee les textes général ok maanaam al usulul amma
li feeg munoo loola rek sañoo ko waaye boo ko mënee rek koo mën a doon ñuulal weexal sañ nga ko. kon bu nekkee da nga koy delloo ci texte yi boobaa sunna la ndax bu nekkee da nga koy delloo ci texte yi loolu nekkatul bidaa sunna lay doon. da ngaa jaawale texte ak texte général bokkut boo ko delloo ci texte yi du caa gis da ngay dem fekk ko fa mu leer naññ bu fekkoon ne noonu la demee bu àggee sunna bu yàggee sunna lañ koy tuddee waaye doo ko delloo ci texte yi texte boo xam ne bu àggee dafay leer naññ ñu préciser ko waaye ci istinbaat ngay xamee ni mi ngi ci biir texte yi waaye doo tudduñ ko mu leer naññ. léegi lan mooy bidaa bu ñaaw nag. bidaa bu ñaaw mooy lépp loo xam ne da nga ko sos di ko jaamoo suñu borom te boo ko delloo ci al adillatul amma mënu caa dem mooy contraire li ma wax nii. ok kon man mën naa créer sama benn jaamu yàlla rek di ko def de côté. nit bu ci kaw nga mën koo argumenté ci li ñuy tuddee al adillatul amma. kon boobaa diine bi dina jaxasoo. déet du jaxasoo borom xam-xam it jéem ñoo wax lii du man maa ko wax al imam Sindi moo ko wax ci xaasiitu ibn Maaja. ok merci beaucoup. leer na. leer na benn question pour moom. jërëjëf xam naa maa ngi. bàyyi leen ko nag. léegi man si xaar même ma préciser waat xaar woo sama kii ba sama bëkkër baa ngay wadd Alfaaruq si xaar après ma jox la kàddu gi dégg nga damay préciser waat rek bàyyi leen benn place boo xam ne Abu Wahabi moo ko moom léegi Alfaaruq mën ngaa wàcc après beneen Wahabi moo ko moom ndax man question yi Wahabi yi ñoo ko moom quoi léegi nag question bi mooy dama koy préciser waat question bi benn question la ci benn saxaaba Omar li mu sos ci àtte bi yàlla ci diine yàlla ji yoonal ko ci lislaam te yàlla yoonalu ko yonent bi yoonalu ko Abubakar sax yoonalu ko far ci jamono Omar ibn al-Khattab la ko Omar yoonal ci diine ji mooy li ñu tuddee as-sulusul baaqi newul ci alxuraan newul ci sunna te selon seen principe Omar ibn al-Khattab daa sos ak réer saxaaba yi ànd ci ak moom selon bu ngeen delloo ginnaaw ci seen principe Omar ibn al-Khattab li mu sos baax na loolu laa bëgg ngeen ñëw lijjanti ko insha allahu azza wa jal ku ko mën a tontu mën ngaa yéeg ci salaf yi am na benn place boo xam ne salaf yi képp ko moom ku ko mën a tontu it amul benn problème mama yaa xaadim maa ngi tuub de dama ne yow li nga ne na wax ba si yéeg Nasir moom mu ngi fii di la dégg kay du yéeg tontu question. Nasir du gis naa ko di. waaw Nasir nag yow tamit lii sa gàcce la de doo ñëw tontu lii. waaw gën a xam ne balaa si xaari ma jël maanaam Nasir boo xool définition bi daal ci boppam na ci am problème Nasir du yéeg Nasir Abu Xar la maanaam boo xoolee bu ma ko laajee ci naafile gi dane yónnent bi moo ko defoon Seydina Omar ñëwaat defaat ko mais bi mu ko laajee ci asulusul baax ya nga xam ne yónnent musu koo def yàlla musu koo digle dane la déedéet loolu day dugg ci sunnatul xulafaa nga xam ne kon maanaam même sulusul baax ya yónnent musu koo def de kon kay naafile gi sax bu ko yónne maanaam bu ko Seydina Omar musutoon a defit kon kay daa war a dugg ci sunnatul xulafaa lan mooy définition bi daal maanaam ci ni ko yónnent bi jàngalee ndax yónnent bi daa taxaw ak ay nit ñooñu ñooy saxaaba yi ne leen iyaakum wa muhdathaatil umuuri maa ngi leen ne wattandi ko looluñ sos saxaaba yi la doon wax de saxaaba yi la doon wax wala bu dee nag da ngeen a bëgg wax ne waxutoo nag saxaaba yi dafa jaare ci saxaaba yi rek waaye après saxaaba yi la doon wax ngeen indi ñu texte buy leeral loolu maanaam il faut définition bidaa leer ci seen bopp leer ci suñu bopp ñu bokk même définition mooy bidaa mooy ginnaaw bi fi yónnent bi jugee parce que yenn saa da ngeen naan yow al yawma akmaltu lakum ba mu xasee ba am lépp lu ca toppati waratut a nekk maanaam nekkatu diine te lii nag ginnaaw al yawma akmaltu lakum lan li ñëw ginnaaw ba mu ñëwee nag ndax day dugg ci biddaa wala du ci dugg lan moo tax du ci dugg ngeen leeralal ñu loolu bu ko defee nit ñi mën a xam nga bala maa jox kii bi soo paree am na benn wahabi mujj yéeg wahabi ba xaadim yaa koy xaadimal xuraan yaa koy lijjanti noonu lañ koy tontee ku yéeg rek bu beneen wahabi bu yéegaatee alhamdu wa sukkur yaa koy lijjanti wala al warshi wala keneen xaadimal xuraan yaa war a lijjanti kii tudd xaw ma xaw ma lan yaa ko war a dapte ci masala bi maa doon lijjanti Xasan Basri Xalil moo doon lijjanti Alfaaruq kon xaadimal xuraan yaa war a lijjanti kuy mujj ñëw masala bi mooy loolu bañ na ba masala bi borom xam-xam yi sax dañ ko tuddee umariya masala bi ñaari masala la al umariyataani ñaari kojug Omar boo laajee borom xam la moo tax ngeen tuddee ko Omar ndax dañ naan la li tax masala bi ñu tuddee ko al masalatul umariya mooy ne
Omar ko njëkk a créé Omar moo ko njëkk a fent moo ko njëkk a créé boole ko ci diine ji saxaaba yi ànd ceeg moom ci créé gi almadahibul arbaa yëpp ànd ceeg moom ci créé gi loolu ñu tuddee ko amariya loolu mooy masala bi kon loolu mooy firnde ne kon lii moom maanaam juddu wut ci jamonoy alxuraan ak jamonoy sunna mi ngi judd ci jamonoy Umar ibn Xattaab Umar moo tax ñu tuddee ko amariya bu ngeen jëmee dañu leeral ci loolu sulusul baax yi alxuraan nekku ci sunna leeral leen Umar ñu def lu mu doon ngeen comparé ko ak seen principe bi wax loolu Sëñ Xaadim bismillah wala Sëñ Xaadim wala Sëñ Xaadim yaag Élise yi leer doxal leen comme Élise yi la xaw ma Élise di nuyu baax di la ziar salaamaaleykum wa rahmatullah aywa léegi yow man dafa am benn laaj ma la bëggoon laaj premier bi mooy maanaam ibnu taymiya sunni la wala maanaam bidaa yi la maanaam sunni la wala daraan def ay bidaa loolu mooy laaj bi waaw wala déet. bidaa mooy yéen si li ngeen nekk nii mooy bidaa si li ngeen nekk nii te yaakaar naa si dëgg daal du benn dëgg si li ngeen nekk dafa mel ni déggoo non ma ne si li ngeen nekk laa mooy bidaa laa li ngeen nekk nii di wax nii du dëgg du yoon amu leen xam-xam nekkul leen si benn dëgg dem leen ngeen jàmm yi jeex la laa waaw léegi nànk rek maanaam jarul kii xaaral ma posé waat sama question waaw ñun li ñu nekk d'accord mën nga ko tuddee bidaa loolu après dinañ si dëkk léegi la sa maanaam li nga xam ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nekkoon na si loolu laa la posé question ndax da ngaa gëm ne Ibnu Taymiya daraan def bidaa waaw wala déet. non mosul def bidaa moom si lim nekk. très bien macha allah aywa léegi waaw jërëjëf léegi xaar tuuti rek léegi yow nee nga sëriñ bu tedd ba Cheikhul Islam Ibnu Taymiya qaddasallahu ruuxahu nee nga daanul def li nga xam ne moom mooy bidaa loolu am na solo léegi ki nga xam ne mooy taalibim bi sësoon si moom rek te daanu ko rek ñu koy wax Ibnul Qayyim nga xam ne taalibim la woon bu sësoon si moom rek te daanu ko rek Ibnul Qayyim nee na maa dégg sëriñ bu tedd bi di Cheikhul Islam Ibnu Taymiya muy wax ne képp ko saxoo yow la ngay wax ne da nga koo dégg wala. non li may wax nii mu ngi si téere yi da nga bëgg ma indil la ko si. yow li ngay wax ne da nga koo dégg wala da nga koo jàng. waaw dama koo jàng si téere andil ma ko. bu ma la ko indilee di nga ko mën a lire daa bu ma la ko indilee. yow loo dégg rek amay net li yaa dëgër fit. xaaral dégg li nga wax ne yaa ngi si am bàkkaar. waaw xaaral yow déggoo li ngay wax ne yaa ngi si am bàkkaar bu rëy. waaw xaaral tuuti. non Sëñ Xaadim xamu nuy def Sëñ Xaadim xamu nuy def da ngay bàyyi ma yeewi ko ndax kii dama yaakaar ni daa jël ñoxum yàlla mi daal damay bàyyi nga yeewi ko bu ko defee nga développé incha allah yeewu ma kay amu leen benn xam-xam amu leen benn xam-xam yéen a daw ma de Xaadim ko lan la jël nga ne ñoxum yàlla waaw léegi waaye ma ko wax de nee na xaaral nga jël ci ñoxum yàlla bi Sëñ Xaadim mën ngaa développé incha allah waaye bu yéeg Sëñ Xaadim ku yéeg ci diggante bi nag nga def nga échange ak moom ku yéegul nag nga développé li ngay defal après ma jaar Xasan ñëw na de Xasan wax na ba pare xanaa dama bëgg a añi nii quoi mais bëggoon naa jaayaat kàddu am na ma leeral mama mi ngi wax ne Nasir yaa gën a xam ne du yéeg mais bàyyil Xaadim développé Sëñ Xaadim développé sëñ Xaadim man kay laaj laa amoon quoi laaj boobu maanaam Ibnu Taymiya ndax sunni la woon wala bidaa yi la woon léegi bu dee sunni la woon maanaam léegi kon li Ibnul Qayyim nettali ne da koo dégg moom dafa dégg Cheikhul Islam Ibnu Taymiya maanaam mu amoon benn jikar yoo xam ne da ko doon jikar maanaam mu amoon benn jikar fajar waa ji day mel am na effet aywa maanaam loolu daal moo nekkoon laaj bi loolu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya doon def loolu lan mooy dalilam bidaa la wala du bidaa maanaam loolu bidaa la wala du bidaa loolu moom moo nekkoon kii bi
moom laa bëggoon laaj waa ji mais comme peut-être daam yum jël ak yooyu te Xasan moom wax dëgg fa dama am ci moom yërmande moo tax du ma mën a xasanteeg moom. Assane man maa ko bàyyi xel dama koy dëbb ba mu mokk. bàyyi ma am na ma ñëw incha allah Xaadim may nga ma ko de. Assane li ma la tuumaal ne la yow da nga ne ma yenn jëf yi nu mu tuddati di kii maanaam wërëy su ko cee topp di ma moytu loo Ablaye Ibn Omar loolu dafa laa sosal loolu sosul ma la ma après ñu génn audio yi. waaw Xaadim may nga ma de wala Xaadim ñëwal waaw ñëwal tëj na micro. waaw xam nga man li tax ma yëg mooy Xaadim dafa am kii Maodo boppam est-ce que yaa ngi dégg te Maodo bi dafa mel ni yéen ñi nekk si kaw nii sax ànd ak moom dafa mel ni yéen comprendre ngeen fa Xaadim joxe Xaadim moo xëy fi mu tax mooy si waxu Omar ibn Khattab boobu nga xam te ni da koo def moom la ñuy wax masalatul omariya mais yéen dafa mel bu ngeen di laajaat sax dafa mel ni yéen da ngeen di jëm si wàllu bidaa nekkul si définition bidaa ak bidaa de mais dafa nekk si benn mawxi boo xamante ni si lañu war a tontu si lañu war a leeral daal bu ma juumut yaakaar naa Xaadim loolu la wax te loolu moom moo nekk Maodo wax man loolu moo ma taxoon a yëg mais am maa nekk fii di werante si bidaa ngeen di ko fii génn man yaakaar naa yëgloo mu fi. loolu la ñuy wax daal mën naa si wax ndax fan lay dugg la ñuy laaj. maanaam masala boobu la exposé mais objectif bi moom mooy saxal bi daa ci diine ji wax dëgg yàlla moo tax li képp wax luy saxal bi daa ci diine ji rek man waaw loolu man d'accord naa tey yow léegi mooy mawxiif bi nga nekk ne moom nga taxaw man si mawxiif boobu laa lay fekki te man loolu laa bëgg nag ñu wax ci quoi. man pour man wax nga ci par bu fekkee da nga am loo ci waxaat bismillah ñu ngi lay déglu bismillah ahlan. waaw xam nga man sama wax ji ma si doon wax dafa ànd ko nag laaj bu ma juumul yaakaar naa noonu la demee woon mooy man dama lay am loo xamante ni dama ko leeral mooy ñun ahlu sunna wal jamaa ñun mënuñoo wax ne bépp bidaa ak réer la te loolu moom mooy suñu manhaj ba pare ñun ñii si ñun dafa dagan si li nga xam ne moom mooy al ijtihaad ñun dafa dagan si ñun al ijtihaad ak qiyaas léegi nag bu fekkee al ijtihaad dafa nekk bidaa kon bu boobaa njuumte day am kon fu mu wax dafa nekk bidaa kon bu boobaa njuumte day am subhanallah kon fu mu wax dafa nekk bidaa doo ko laajee rek mu tëj micro. man maa ko wàcce bu fekkee man maa ko wàcce boo yéegee da ngay fay sa micro bépp képp ku fi yéeg fayu sa micro dama lay wàcc non du si moom xam naa réseau bi moo naqari bala moo tëj micro bi day fekk réseau bi xam naa di daw. kon loolu la ma nga àggal incha allah. waaw léegi man ma lay laaj foofu benn laaj mooy lan mooy tàqale lii di al ijtihaad ak al bidaa xam nga loolu am na différence léegi ñun wérante wun ne si diine ji am na ijtihaad ñun dafa bokk suñu manhaj al ijtihaad ak li nga xam ne moom mooy al qiyaas léegi ijtihaad nag duñ fekk yaa buru santaala wax ne yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallaziina min qablikum la'allakum tattaquun ñu fay nekk di ijtihaad ndax foofu amul ijtihaad dafa leer nañ ñi jaamu yàlla nga xam ne moom mooy bind foofu amul ijtihaad mais masala yi nga xam ne ay alxuraan dafa dikk ijtihaad am fa loolu ñun dañ ko accepté ñun suñu biir kon loolu ñun mënuñ koo tuddee bidaa moo tax ma ne masala boobu il faut que ñu taxaw fi leeral ba pare doog di jàllaat ci yeneen biir yi quoi loolu laa doon laaj lan mooy diggante al ijtihaad ak al bidaa lan mooy farq bi foofu. waaw ay ijtihaad ak bidaa dañoo am différence bi mooy ijtihaad mooy yoon bi ngay jaar ba saxal mbir mi maanaam ijtihaad mooy yoon bi ngay jaar ba indi bidaa bu rafet maanaam ijtihaad mooy moyen bi quoi mooy moyen bi bidaa nag mooy objectif bi ci jëmmam maanaam moom mooy bii bi mooy li nga xam ne boo jaaree ci ijtihaad moom mooy résultat bi maanaam waa ji bu xoolee ci taxi yi gis suñu borom bi azza wa jalla wax ni na ngeen wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi soññ ci leel aw ñam mu jël leel aw ñam mu gis beneen texte suñu borom di wax ne waf'alul xayra lépp lu baax rek na ngeen ko def mu jël téye mu jëlaat benn texte gis na suñu borom azza di wax ne gis ci hadiisul asam di wax ne yàlla daa am malaaka yoo xam ne dañuy wër ci suuf si di wër ñi nga xam ne dañoo dajal tudd yàlla kon mu jël li tuddee kon dajaloo di tudd yàlla daal di téye yëpp mu ko boo ngénte boppam sallallahu alayhi wa sallam mosoon naa ngénte boppam di gàmm mu daal di jël téye yëpp bu ko boolee coppati gi muy coppati texte nga xam ne gàmm la bëgg a saxal
mais aaya bu tudd turu gàmm bu leer nañu amut waaye luy tekki gàmm moom am na lu koy tekki bu defee comme exemple mu jël yii léegi tariqa ni muy utiliser texte yi di jël bii bu texte bi li muy tekki mu jël ko tee loolu mooy ijtihaad kooku mi ngi jëf-jëfi ko ijtihaad mooy istinbaat mi ngi def déduction mi ngi loolu mooy ijtihaad maanaam su ma ne mooy ijtihaad nag benn manière la ci ijtihaad nag bu paree nag daa ne kon ñeent yii nag mooy tekki ne kon mënees naa gàmm résultat boobu mu joxe nag gàmm googu mooy bidaa bu rafet bi ndax lan kenn yaxalu ko mu leer naññi waaye bu ñu xoolee ci al adillatul amma danañ ko gis lu ko mën a layal lii ma alfarq bay ijtihaad wal bidaa mooy ijtihaad mooy yoon wi mooy moyen bi bidaa mooy résultat bi ginnaaw boo jëfalee moyen bi bidaa moo ci dóo loolu mooy différence bi yaakaar naa leer na. léegi foofu noonu amaan na benn sew-sew bu fi nekk mooy tey jii nii da nga jël yemoo si sax si benn aaya léegi xam nga aaya bi nga xam te ni Omar ibn Khattab moom da see ijtihaad benn aaya la jël ijtihaad si léegi ki nga xam te moom dafa dajale ay aaya léegi lan mooy diggante al ijtihaad lan mooy farq bi ak al istiqra léegi ñaar yooyu lan mooy li nga xam te ni moom mooy ban yooyu ijtihaad ak lan ijtihaad comme ça al istiqra al istiqra ci biir ijtihaad la bokk maanaam ay ijtihaad benn manière la jëmmi ijtihaad moo bëri ay manière maanaam biir li ñu tuddee al istiqra li muy tekki mooy topp ba mu sës ak jàngat loolu mooy li ma doon wax léegi sax sànq même sànq waaleykum salaam wa rahmatullah naka tawfeex yi xam ne li ma bëggoon mais naa am ko ko jël ma ñëw kon léegi sëñ Assane man damaa gis ne bu dee sañ naa wax ak yow wala damay ragal nga. ne ba si Maodo bi rek bi ñu. waaw ci Maodo bi la maanaam lépp loo xam ne nii lu yónnent bi xamutoon la saxaaba yi xamuñ ko woon kon ndax bu ci nit ijtihaadee ma jàpp ne lii duñ war a def la nit war naa taxaw fële tuddee ko bidaa bu booba par exemple ma gis ne saxaaba yi de dégguma leen ñuy gàmmu gisuma yónnent bi gàmmu mais damaa gis ne gàmmu dañuy sant yàlla te am naa dalil ci sant yàlla ngir yónnent bi xéewal gi mu ñu xéewalee xaddis wax na ko alxuraan wax na ko dégg nga ma dajale ne at yàlla kan nee na buñ ñu defalee xéewal wa amaa bi neex ma dégg nga ma gis tamit saxaaba yi dajaloo di sant yàlla yónnent bi ne leen li ngeen di def fii ñu ne ko dañoo toog di sant yàlla ngir xéewal gi mu ñu la xéewalee yow ma ne léegi ñaar yi de su ma ko dajalee damay wut bis boo xam ne nii te mooy bis bi yónnent bi daan woor ñu laaj ko mu ne ci laa gane àdduna ma jàpp ko maanaam bis bi yónnent bi gënee àdduna di ci def ak sant yàlla ngir xéewal gi ma xéewali yónnent bi comme ni ko saxaaba yi doon defee tuddee ko aw tur muy mawlidu nabi yi tuddee ko gàmm sama ijtihaad la maa ngi ko jëlee ci ay texte ndax nit war naa taxaw fële ne ma bidaa la kon. waaw léegi nit ki mu ne bu la waxee bidaa lam la wax bidaa la dalaa sa laaj texte boo xamante ni dasaa ñëw bu wóor loolu n'est-ce pas loolu la ñuy waxee bidaa nit ki li mu def rek ñu ne ko ana sa dalil léegi bu fekkee amoo dalil rek problème day am foofu ndax loolu da nga koo def lan pour lan jaamu si pour jege si yàlla pour jaamu si yàlla mais lii nii dafa nekk xukm boo xamante ni dalil boo xamante ni ñëwut saraxatan nekk loo xamante ni qat'iyya la dafa leer naan ñi mais il faut que mu am ijtihaad léegi ijtihaad boobu nag saxaaba bi nga moom mooy Umar ibn Khattab te dafa bokkoon si yéen saa salaam ni mu ñu waxoon wa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiin te Umar ibn Khattab si ñun la bokk si al-khulafaa'i ar-raashidiin la bokk. ñëpp la wala pour xulafaa yi kese la. ijtihaad nit ñi dañ ko daganal ijtihaad pour xulafaa ar-raashidiin. très bien kon kay bul wax ne léegi ijtihaad man su ma ko defee teg ko ci ay textes yu leer nga laaj ma fan nga teg gàmmu gi ma ne la damaa gis saxaaba yi dajaloo di sant yàlla. fan la nekk ma ne la am na bu nekk ci saxiixu muslim 2701 am na bu nekk ci sunanu nasaa'i booboo gën a leer sax yonente bi ne leen maa ajlasukum ñu ne ko jalasnaa nad'u llaah wa nahmaduhu alaa maa hadaanaa li diinihi wa manna bika alaynaa mu xéewalee ñu la xam nga wa man na mu xéewalee ñu enlay naa ci ñun bi ka ci yow yàlla moo ñu la xéewalee moo tax ñu toog di sant yàlla xam nga lii dafa leer yi saxaaba yi lii lañ wax yonent bi ne leen jibril wàcc na nee na yàllaa ngay puukaréewu ci jëf ji ngeen di def ma ne kon kay ndeke dajaloo di sant yàlla ci xéewal gi mu la xéewale yonent bi saxaaba yi ñoo ma ci jiitu
ñu ne waaw ma ne jàppal naa ko bis lan mooy sa dalil lii saxaaba yi doon def lan mooy sa dalil wa amma bi nihmati rabbika fa xaddis kon yónnent bi neex ma la xéewal la saxaaba yee ko saxal yàlla nee na nañ dajaloo di tudd xéewal googu def nañ ko wutal nañ ko ñoom façon toog di sant yàlla man nii laa koy defee maa ngi ko jàppal fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu rabiul awal lii sama ijtihaad la ndax am naa texte bu ma ko delloo wala da nga koy tuddee biddaa yow. dëgg ba tey dama koy tuddee biddaa lu tax ndax bu doon tey jii nii ñoom lan def rek ñoom ñu jëlee si ñoom ijtihaad tey jii bu dee Omar ibn Khattab lu ñu def ñun dañ ko seetlee ne loolu la def ñun yokkuñ ci wàññiwuñ ci amul neen lañ koy tuddee loolu la ko Omar tuddee lañ ko tuddee mais yow dangaa jël benn texte boo xamante ni ñoom ñeen ko doon defee bu fekkee noonu nga ko doon defee ñun duñ ko tuddee biddaa mais yow da ngaa wuuteeg ñoom lañ def te yow li nga def nii wuuteegu nu da nga ne da ngaa ijtihaad te ijtihaad bi da ngaa boole daara comme ni nga ko waxee noonu te ñoom tuddewuñ ko woon gàmmu dañoo dajaloo toog di tudd yàlla waa léegi waaw ñu laaj leen lu ngeen def ñu ne dañuy sant yàlla ngir lim ñu la xéewalee yow ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. non loolu moom wax dëgg yàlla amu si lu ma comme li ngay daliloo nii moom amu si texte boo xamante ni bu wóor la boo xamante ni gis naa ko te mu leer la man gis naa ko mu wér. loolu mais dama lay tontu sa logique rek sa logique laa lay tontu quoi. damay la loolu même bu dee kii naa ko sax ndax dama koy dégg même bu dee ñëw na it xaw ma ba xam wér naa wérut mais sa logique laa lay fekk daal ma ne ñoom bu fekkee ñoom lan def nga def ko man jàpp naa loolu dara nekku si ñoom lan def nga def ko te yem sa rek loolu dara nekku si bu fekkee ak dëppoo am na si ñoom mais bu fekkee yow la nga def da nga saa jël fee coqati fee di ko tëddee ko sa benn di ko jaamoo yow wàllu ijtihaad da nga koo bëgg a maanaam jox sa maanaa bopp te yonent bi bu doon loolu la Seydina Omar du fekk yonent bi dégg rek sëñ bi dafay laaj dégg yonent bi alxuraan ci moom la wàcc alxuraan ñëw séddaleem yonent bi jóge fi ay nit di faatu ñu leen di miraas ba mu jóge fi musta joxe sulusul baax yi mu dem Seydina Omar lu tax waxu ne damay yem ci li yónnent bi yemoon rek mu déggee ci texte yi ne mën naa jox sulusul baax yi jigéen nga nangul ko loola man tamit ma déggee ci texte yi ne mën naa jàpp bu tuddee ko bis bu ñuy kii ndax saxaaba yi dañoo toog yónnent bi fekk leen fi jox leen digal de maa ajlasakum ana loo tax ngeen toog fii dajaloo ñu ne ko jalas naa nadoon laaxa dañoo toog fii di tudd yàlla di ko woo wa nahmaduhu di ko sant ala ma hadaana li diinihi ngir lim ñu orienté def ñu ay musulman wa man na bika alayna mu xéewalee ñu la yow yónnent bi moo tax ñu toog fii di sant yàlla yónnent bi ne Jibril wàcc na nee na yàlla kontaan na ci li ngeen di def ma ngay puuka réew sëñ bi lii bu ma ci jëlee man sukkandikukaay na damay gàmm léegi lan moo may tere lool comme ça man naa comme ça man damay d'accord sa logique comme ça yow ni nga wax man naa la d'accord mais daa am loo xamante ni da nga ko war a xam mooy tey jii li nga xamante ni Omar ibn Khattab da ko ijtihaad ak yow li ngay misaalee nii dafa fekk tey jii nii même yow boo defutoon loolu yow mën ngaa toog tey jii nii di tudd borom bi subhanahu wa taala di sant yàlla di def lu la neex yaa ngi dégg te loolu kenn du la ko aaye di ne albaabu maftuux yaa ngi dégg mais bu fekkee ijtihaad bii nii est-ce que amal nga si beneen xalaat bu dul bii nii ñu fi def te lii nii ijmaa da ci am comme ça lii nii beneen xalaat mais bu d'accord lan teg ak dëppoo amul sa saxaaba te dëppoo boobu nag lam am si mooy si wax Omar ibn Khattab te dëppoo si saxaaba yi loolu kii la xujja la loolu kii ku jàng kii xam ko te loolu sax nekkoon si wérante ndax instant yi nii comme ni nga leen misaalee keroog rek naan du ma si dugg sax ndax loolu du si mawdu mais dama lay wax rek mooy ijtihaad yi ngay boole dafa bokkut ndax yow da ngaa ijtihaad pour sos jëmale ko ci diine ji kii def ijtihaad ci benn aaya boo xamante ni ab aaya la te ñëwee saraaxatam ko su ma de dama ijtihaad ci texte bu yónnent bi saxal maa ngi yow lii ma la wax suma Albani moo ko wéral Sunanun Nasaa'i la sax moom sax téere bi mu tuddee Saxiixun Nasaa'i ma ngi ca Albani am na téere bu tudd Saxiixun Nasaa'i boo ca demee 5441 hadis baa ngi fa 5441 déglul anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ala xalqatin yaani min ashaabihi fa xaala maa ajlasakum lu tax ngeen toog fii xaalu jalas naa ñoo ngi toog nii nadon laaha wa nahmaduhu di ko sant ala ma hadaana li diinihi wa man na mu xéewale alaynaa ci ñun ci kan bi kat ci yow yónnent bi yàlla ñu la xéewalee moo tax ñu toog fii yónnent bi ne leen waat leen ci yàlla ne loolu leen fi taxaw toog ñu ne ko ñoo ngi waat ci yàlla ne lii rek a fi taxaw toog mu ne amma inni lam astaxlifkum tuxmatan lakum du jaageen dama leen a bëgg a tuumaal de wa innama ataani jibrilu alayhi salaam fa axbarani anna allaha azza wa jalla yubaahi bikumul malaikata
yàlla nee Jibril ma yónni Jibril nee yàlla ngay puukarewu di kontaan ndax lii ngeen di def man ma ne lii saxaaba yi def ba yàlla yi puukarewu de danaa ko def nga ne ma bidaa la te sama teg sa ngi nii Assane doo yaatu dënd tuuti nga ne ma li ngay def am nga ci texte man nag donte duma ko def. déedéet comme ça yow ni ngay waxee ne ñoom noonu lañ koy defee est-ce que yow noonu ngay gàmmee sëñ bi. comme ça ñoom nan lañ ko doon defee. yow da nga wax ne ñoom dañoo toog comme ça di tudd bu sant taala di sant yàlla. waaw. waaw léegi yow nga ne loolu noonu si nga ittihaad. ñun tamit dañuy dajaloo ci jàkka ji toog di tudd yàlla ñoom xaadim naan astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum di tudd yàlla naan allahumma salli ala sayyidina ñoom biñ ko doon def bi sifatin jamaa yi lañ ko doon defoon. non maanaam boo la neexee maanaam xaarim nga def ko individuel. non dama lay laaj rek bi sifatin jamaa yi lañ ko doon def ñoom. maanaam zikkar gi wala dajaloo bi. non waaw dajaloo gi moom comme ni nga ko waxee moom dañoo toog dajaloo lu leer na. ndax mbooloo la yàlla dañ ko def bi sifatin jamaa yi. non tudd yàlla gi bi sifatin jamaa yi. non man même bu dee amut man ñun sufiyanke buñ ko defoon nga xam ne defuñ ko maanaam defuñ ko ci kaw. comme ça il faut damay tontu loolu rek danga ma non fii texte bi leeralu ko ndax moom lañ ko doon defee wala defee wuñ ko leeralu ko. non leeralu ko mooy dafay ñëwul rek amul leeralu ko de nekkul lu ñu war a leeral. dafay ñëwul ñëwut ci texte bi léegi man moom la moo tax ma ne la leeralu ko de xam nga su ma ne la woon waaw wala déet dama naan la. fii la waaw kay xam nga koo dàq man mënu ma koo xam nga leeraluñ ko xam nga texte bi leeralu ko ñëwut ci da koo gën a jub. léegi bu ci ñëwut ça veut dire lan bu ci ñëwut est-ce que ça veut dire defuñ ko maanaam yow su ma ne woon. waaw ko léegi yow nag sifatul jubaa yi da ngay def ci sikkar di def su ma ne la woon gis xaar su ma ne la woon gis daa tekki ne añoo. wallaay yaa bëri toppal dëgg sëñ bi xool bi lay. non maanaam yow li nga wax nii moo du dalil. maanaam ñëwut ci texte bi. da nga maa waroon wax defuñ ko parce que dafa araam. boo ma bëggee wax nag zikrul jamaa yi am na ñun ummatu dalil ñun ay dalil lañu. waaw léegi tey jii boo ma fa waxoon dalil bu wóor comme ni nga waxee nii ne moom nga ijtihaad comme ça boo ko defee si benn masala lam ijtihaad da nga def poog moom. mais bu fekkee yow si lii nga wax nii si nga ijtihaad. léegi nañ def benn waxuñ fi ndax zikkar ci kaw zikkar mbooloo waxuma wàllum zikkar mbooloo de dajaloo di sant yàlla ngir yónnent bi sax na ci texte bi wala saxut ci texte bi. léegi bu saxee texte bi mais fekk yow na nga koy defee dafa wuuteeg yow ñoom nañ ko daan defee. kon daal yow loolu day dàq da lay leeral na la yow li nga ijtihaad sa ijtihaad boobu noonu sa ijtihaad bopp la rek ak yow teg say programme ba pare doo ko xool lu ko dëgëral loolu la rek. mais fekk na yow. léegi yow lan mooy ijtihaad léegi leeralal ma lan mooy ijtihaad kon. ijtihaad comme ni ko Omar defee loolu ijtihaad la. non ijtihaad est-ce que maanaam texte bu xasee ba ñëw daan na par exemple boo leen di julli leen juróomi waxtu mën ngaa ijtihaad def juróom benn waxtu loo xam ne texte bu leer ñëw na ji bu ñuy wax ijtihaad kay mooy lu texte ñëw bu leer. waaw non texte loo xamante ni texte ñëw na si ndax Umar ibn Khattab ijtihaad ni texte ñëw na si mais texte boobu noonu ñëwut saraaxatan comme ni ma ko leeree ñëwut dalilul qat'i loo xamante ni dafa wax ne lii jaamu leen wala julli leen mais dafa dikkee noo xamante ni dafay laaj ijtihaad. maanaam dafa laaj nga wutal ko sa kayfiya bopp. noonu la demee de ndax aay bi tey jii nii bu demee da nga ko fekk si yusikumullah ne sant leen yàlla ci yónnent bi man tamit mais da ngaa wuteeg texte bi ndax ñoom zikkar bi ñu doon zikkar non sifatun jamaaiya bi comme ça doon ànd sifatun jamaaiya nee nga yow ñëw ci texte bi leerlu ko waaw wala du loolu nga wax loolu kay day firndeel ne yow nii bu dee da ngay def sifat waaw ñëw si waaw léegi bu dee maanaam ñun dañoo toog di gàmmu waaye zikkaruñ ci kaw ku nekk da ngaa sa kurus di wax sa subhanallah yow kese mais ñun ñoo ngi toog moom am ñuy séddale café am ñuy séddale meew bu boobaa dana baax kon dàqal naa la bële parce que comme ça non la ngay dàq isaan yi ni waaw kay rek léegi man léegi yow boo dàqee ba pare da ngay taxaw fii ne zikri sifatun jamaaiya bi léegi nañ ko bàyyi bu boobaa non déedéet dama ne maanaam bu toogoon par exemple man ak sama waa kër ak suñu waa koñ ñu dajaloo jouru gàmmu toog ci basang mamaara bi defar meew ak beñe maa ngi yor sama kurus di wax subhanallah xaadima ngi yor kurusam di wax allahu akbar keneen a ngi yor kurusam di wax laa ilaha illallah moom muy séddale meew ñu jublu ci sant yàlla ci xéwalu yonent bi mais dajaloo wuñ di yuuxu ca kaw comme que yow boobu moo lay déranger ndax loolu day dagan wala du dagan day nekk ci comme que yow bu fee nga bëgg ba tey damay dikkaat waaw kay ba tey léegi xam nga yow waa léegi mën laaj loolu foo ko teg loo may wax. dama naan la saxaaba yi ñoo toogoon di sant yàlla ci yonent bi di tudd yàlla.
mais léegi yow doo ma wax na ma naka saxaaba yi doon defee nga koy defee ndax yéen bi dajaloo di tudd yàlla de la ci def. est-ce que ñoom seen dajaloo gi dañ ko amal heure ba tax na comme ça suba gi ñoom ñu dikk dajaloo ngoon gi bu dikkee dajaloo wala ñoom dajaloo googu noonu dafa fekkoon rek mu ñëw ci kon bu ñu ko amalee heure rek baaxatul. non dama lay laaj rek. waaye léegi xam nga lépp loo xam nga man xam nga da ngaa war a teg loolu xam nga daam loo xamante ni xam nga comme ça man yow sa man Issa yi damay jàpp ni yow waxoo xam-xam moo tax ma lay topp sa logique la lay topp man xam nga non waxoo ko ndax bu dee yow tey jii nii li nga ittihaad ndax yow dafa fekk ne yow tey jii nii li nga ittihaad daa fekk yow nga njëkk a teg ba pare doo nga ittihaad di indi Issa yow daa am loo xamante ni yow da ngaa jël sa comme ça yow sa mbir mi da nga koo teg ba pare comme ça yow sa mbir mi damaa ñëw fekk ay borom xam-xam def ko du man maa ko def de damaa ñëw ay borom xam-xam nekk léegi yow waaw kay sa borom xam-xam waaw kay comme ça sa borom xam-xam bu teg ne di comme ça li ngay layal noonu ci ittihaad boobu ñoom ni ngay topp fan lañ waxee ne ñoom seen ittihaad ci loolu lañ ko teg wax ma indil ma ko xam nga yow du man su ma loolu sa logique bopp la loolu sa logique bopp la yow loolu xam nga yow li ngay laaj ci boppam nga du laaju xam-xam waaw yow da nga ne ittihaad man sañ naa ko yow baax na da nga ne yow sañ ngaa ittihaad man sañ naa ittihaad il faut rek ñu am texte yu leer yuñ ko teg loolu mu dëggal waaw man ma ne la am naa texte buy wane ne saxaaba yi toog nañ di sant yàlla ñu ne leen lu tax ngeen di sant yàlla mu ne yàlla ñu xéewale Seydina Muhammad waaw man ma toog maag sama waa kër di sant yàlla parce que yàlla ñu xéewale Seydina Muhammad yow nga bëgg maa indil ay conditions yoo xam ne nii moo war a daje te conditions yooyu yàlla indilu ma ko yónnent bi tegu ma ko yow yaa ma ko di teg te da ngaa bëgg a dàq li may def maanaam yow xaara yónnent bi waxuma ne booy def da nga ko war a wutal waa xaara tuuti ma daane yónnent bi waxuma ne par force boo ko jàppalee bis baaxul ndax yónnent bi biñ ko laajee ndax jëf yi ban moo ci gën mu ne jëf ji sax ayu amaali ahabu ilallahi mu ne adwamuha ye sax man maa ngi koy saxal chaque année di ko def léegi waaye waxuñ ma fenn boo ko wutalee heure day yàqu yónnent bi mosuma wax jaamu yàlla gu ñu wutal heure baaxut yow yaa ne ma jaamu yàlla gu ñu wutal heure baaxut yow Assane astafurlah déedéet yow man ma laaj nga man maa la ko wax man dama laa laaj ne la dama la laaj xam nga ñoom jàpp nañ ko bis ma ne yow dama laaj comme ça ñoom nekkul woon du ko def suba gi ak ngoon gi ma ne ndax loolu bu ñu ko defee yow loolu noonu loolu sa dalil fan la xam nga loolu laa laaj mais wax ma ni ngay def baax na baaxut wutal jaamu yàlla bis non damay la comme ça ñoom si ijtihaad bi mu nga def noonu ne si ñoom nga ijtihaad ne ñoom dañoo toog di def zikkar léegi fekkee yow sa zikkar gi ngay def da nga koy defal heure te ñoom sa ijtihaad foofu nga ko sukkandiku may la sa ijtihaad bu ñu ko delloowaatee foofu ndax loolu noonu sax na sa ñoom xaara jaamu yàlla pour ma wutal ko bis ak heure am naa ci dalil yu leer nañ damaa gis saxaaba yi daan jàppal bis jaamu yàlla te yónnent bi joxu leen ko ndigal boo demee ci Buxaari numéro 70 Abdullah ibn Mas'ud da daan jàppal jaamu yàlla goo xam ne ni fàttali nit ñi la chaque jeudi la ko daan def te loolu Muhammad ibn Abdul Wahhab seen sëriñ ci boppam nee na loolu biddaa la waaye biddaa bu rafet la soo bëggee mu indi la texte xam nga loolu du man borom xam-xam yee ko léegi loolu ngay léegi loolu waaw xaaral tuuti man du ma ne la borom xam-xam nee na yow doo ma indi borom xam-xam di ma tegal sa xeli bopp nan la ma borom xam-xam waxee jaamu yàlla non dama laa fekk sa logique rek mais buñ doon doxal kay man ma indi lay samay texte mais da ngaa dem si logique boo xamante ni dafa àndut ak li ngay wax daal wax dëgg yàlla bu ñu doon si xam-xam ne damay indi loo xam ne loolu leer nañ li ma nangu man fi mu ne man su ma leeree ne lii ngay def am nga ci texte dama lay nangu yow da ngaa dàq mbir mi ba pare maanaam yow li nga may jiiñ moom nga def maanaam da ngaa dàq mbir mi ba pare di wut loo ko dàqee te amoo ko damaa dajaloo di sant yàlla maa xaarimul Quraan ak ñi ci laaj bi yëpp ñu ne ma lan mooy sa dalil ci dajaloo di sant yàlla ngir yónnent bi ma ne la saxaaba yi def nañ ko ci saxiixu Nasaa'i 5441 Nasaa'i indi na ko ci 5426 Muslim indi na ko ci beneen lafz ci saxiixu Muslim indi na ko ci 2701 Tirmizi indi na ko ci 3371 hadis bi seen sëriñ Albani nee na wér na pëlëng dara sikku ci luñ doon def dajaloo di sant yàlla yónnent bi fekk leen ne leen yàlla kontaan na ci lii ngeen di def ñu ne de sa dalil dee ngi nii nga ne ma yow lii dañ koo war a defee ni ko saxaaba yi doon defee te saxaaba yi yow su ma la laajee nan lañ ko doon defee xamu wala dama ko war a bàyyi parce que ni ko saxaaba yi doon defee non bu ma laaj ne ma nag xamoo ko comme li nga leeral yow noonu la saxaaba yi doon def saxaaba dañoo dajaloo di sant yàlla waaw léegi may la dajaloo sant yàlla googu noonu bu fekkee yow da ngaa dajaloo di sant yàlla defoo ko bi sifatin jamaaiya mais yow léegi comme seen bi sifatin jamaaiya bi ngeen def yéen léegi fan ngeen ko daliloo non maanaam yow il faut xam nga lu ñuy wax waxuñ ay zikkar di wax ca kaw
ànd nag mbooloo loolu am naa ci dalil ma ngi ci mais Buxaari. comme que day ni da xam naa day ni da day bul ni day ni jaxase da masala yi masalam gàmm la ñuy waxtaanee maanaam buñ toogoon di gàmm nii te zikkaruñ sax kenn zikkarut mais ñun toog nañ rek jublu ci gàmm bu boobaa gàmm la ñuy saxal yow da ngaa bëgg a daw gàmm gi di saxal ay zikkar mbooloo. non damaa xam ne tey boo duggee bi boo duggee gàmm mën nañoo dugg ci yenn mbir yoo xamante ni gis naa ne day waaw léegi loolu problème bi nag da ngay bàyyi ba gàmm sax ba pare nga ne ma gàmm de bu dee bii dañ na non xaara da nga naan ma yow léegi da nga naan ma man d'accord naa gàmm bu ci nangam génnee ma xam ne yow dàqoo gàmm mais nangam ji ñuy def ba koo boole ci gàmm gi loolu ngay dàq yow fi mu ne nii da nga taxawut benn place da ngay naan gàmm ak lu ñu mën a def baaxut ay defee buñ ko mën a defee baaxut bu ko defee ñu xam ne yow gàmm ngay dàq wala gàmm daal bu ci lii amut baax na waaye bu ci lii amee baaxut ñu xam ne nag daa am looy dàq ci biir gàmm yéen seen problème loolu la da ngeen du taxaw fenn dàq leen non daa am na ma la bëgg a leeral gis nga man mawqif bi ma am ci côté gàmm mawqif bi ma am ci côté gàmm mooy man gàmm man du ma ko def parce que man dama jàpp ne bidaa la yaa ngi dégg léegi keneen ki nga xamante ni dafa jàpp ne moom bidaa xasana la man gis naa si ñenn ñu borom xam-xam yoo xamante ni ñoom gis naa ne ñoom wax xooluñ ma sax si wàllu ndax comme ça fa ma ijji sax si ñoom si seen xam-xam yaa ngi dégg ñoom ñu taxaw ne ñoom tey jii nii gàmm bidaa xasana la yaa ngi dégg même ñeneen ñoo xamante ni ñoom it tolloo nañu kooku niveau wala ñu ëpp ko niveau it dañuy taxaw ne gàmm bidaa la yaa ngi dégg léegi man damay féetewoo sama mën a xëcc féetewoo sama gàtt xam-xam foofu noonu téye li ma téye ne lii nii ba léegi bi nga téye li nga téye ba pare comme yow li nga téye da nga ko war a taqalee dul ahma nga def waaye defoo ko ci tegoo ko ci xam-xam bu leer da nga topp aw nit rek non si xam-xam laa ko teg kay parce que yow da ngaa dugg ci buntu bi caat xam-xam te ñoom d'accord nañ ci xanaa ñoom ci leer lañ ko teg te subhanallah kon yow da nga comprendre sama masala dama ne ñooña def loola nga xam ne ni ñoom seen ab xam-xam sax furuma ci ijji waaw ñooña taxaw ne gàmm de bidaa xasana la ñooñu ñoo xamante ni ay man koo xamante ni seen ab xam-xam furu ci ijji waaw mu wuteeg yow mu ne bidaa xasana la léegi déglu ma àggal kay léegi ñooñu noonu da ngay tontu nag ndax nangul nga ko wala nanguloo ko man boo ma dégloo ba ma àggal dinaa la tontu non après nga développé wax isaan yi ba àggal non li may développé il faut nga déglu ko bu baax tontu li ma ngi nii ma lay wax non tontu li ma ngi nii ma lay wax ndax koo xamante ni tey jii nii man ak xam-xam fële ma ci ijji comme ça si diggante bi nga xam moom li mu xam ak li ma ñàkk xamut diggante boobu laa naatab la quoi léegi ma ne kooku noonu saxal na bidaa xasana am na si koo xamante ni moo tolloog moom martaba wala ku ko gën a sut martaba ne bidaa xasana day amut comme ça bidaa xasana amut léegi man sama mën a lay féete woo boo féetewoo ba pare la da ngay nangul kële non ñaar yëpp mënut a ànd. munoo bañ munoo ne bidaa xasana da nga nanguloo ki yow ki nga d'accord ne am na xam-xam séenoo ko ci xam-xam mu ne lii bidaa xasana la yow nanguloo ko man da nga jàpp ne daa jug. waaw non mais dama ko naatable ci ki nga xamante ni ñoom ñaar tolloo nañ martaba si xam-xam wala mu ëpp ko. par exemple. par exemple imam Shafi nee na bidaa bu baax am na léegi kooku mànd xel ba xam ne lii daa juum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kay yow kay waratoo wax ñaar ñii sama xam yonent bu xasee wax kan mooy borom xam-xam bu tolloog moom yow de non comme ça dama la doon jox misaal man xam nga imam Shafi'i mi nga tuddee mi nga tudd moo tax ma gën a yokk martaba bi mais tey jii bu doon da ngaa wax Suyuti ma ne Ibnu Taymiya wala nga waxaat keneen ma wax Ibnu Taymiya wala Ibnu Qayyum bu boobaa am na différence foofu noonu mais tey jii nii boo waxee boo waxee saxal bidaa Ibnu Taymiya di def bidaa di joxe bidaa di saxal bidaa faatu ci bidaa wala. non boo waxee ne dafa saxal bidaa si yenn contexte yoo xamante ni da nga fiy ñëw. pare nga pour débat pare nga pour débat ci texte. moo tax ma lay wax ne yow tey jii nii xam nga ñàkk taxaw si lu dëgër moo tax ñàkk taxaw si lu dëgër moo tax ngeen. non xam nga li may taxaw ay texte la ndax pare nga pour ma wan la ne Ibnu Taymiya nitu bidaa la. waaw fi may daanelee mooy lan fi may daanelee mooy lan wuy ma. wala yow nag da ngaa taxul benn place ndax li nga may wax nii. waaw fi may daanelee mooy lan fi may daanelee mooy lan wan la ay maanaam du benn bidaa da ay bidaa yu Ibnu Taymiya ay. moo baax na lépp baax na léegi fi may daanelee mooy lan ndax pare woo. parewu ma léegi fi may daanelee mooy lan. kon baax na demal kon nii. yaa ngi ma après ma may yeneen gars yi. fi may daanelee mooy waaw kay fi may daanelee mooy lan wax dëgg yàlla man bañalu ma kenn ku ne loo nekk bañalu ma ko kenn. waaye bu ñu duggee ci li nga xam ne mooy taxawal waaw doo ma déglu ma wax rek
da ngay tanaaxut chaque jour munoo ne lii bidaa la ñun ñu nekk ci non non bañaloo ñu ko boo ñu ko bañalut kay ne du bidaa yéen xam ngeen non non man maa bañ moo fi comme ça bu ma la waxee bañal comme ça bu ma waxee bañalu ma la dara du ma dikk tey jii fekk la ngay def dara nga ne yow lii nga gëm te da nga see am ci say dalil ma chaque jour ma nekk si yow naan li ngay def baaxul li ngay def nangam li ngay def mais chaque jour man li may intéressé mooy li ma nekk ne lii nii dafa wuuteeg li ma nekk chaque jour solo laa yem di ko jàngale mais kenn ku nekk la nga nekk fexeel la ngay def bu dëppoo li nga xam te moom mooy njàngaleem yonent bi te nga gëm ne lii mooy njàngaleem yonent bi nga nekk sa bu si def li nga xam ne moom mooy taasub bu si def li nga xam ne mooy ak xaar ma wax la li tax gëmoo ko su benn nit ñëwoon am xam-xam di la laaj lii Ibra Faty nekk muy di saxal gàmmu ndax lu baax la wala déet loo koy tontu parce que dama koy tontee so li ma gëm déedéet xam nga li ma gëm li ma nekk laa koy tontu li ma gëm li ma nekk mooy bidaa baaxut li ma gëm li ma nekk laa koy tontu kon yow mënoo li nga wax weddi nga ko nanguloo ma li ma ne te man jàpp naa da nga naan ko moom bu doon li nga wax dëgg la da nga naan non loolu day dellu si kon ku nekk comme ça fi ma waxee day dellu si ku nekk xam nga yow tey jii doo dégg man nangul la li nga nekk xam nga man nangul ma la li nga nekk damaa jàpp ne ci réer nga ne mais su doon mën a man nangul la dama naan la ak réer moom yow boo ma ko waxee yow li tax nga ne ma si réer xaaral tuuti non maanaam xam nga man damaa dëggu yow dama ne la da nga ne yow nangul nga waa xaaral tuuti dama ne man suñ ma laajoon ne ma Xasan li muy def ndax baax na ma gëm ne nangul naa li nga ne dama naan moom de li muy def am na fu mu ko teg bu dee doy na la demal nga gëstu ko bu la doyee nga jël bu la doyee nga bàyyi man nag loolu doyuma lii laay def loolu mooy ko nangul nit ki comme par exemple buñ ne la boo demee ci mësëb sàngam lii lay def bu mësëb bee lee lay def ñooñu nangulante nañ mais yow nanguloo ma ndax ku ñëwoon ne la ndax li Ibra di def muy gàmmu baax na da nga naan ko biddaa la te bépp biddaa réer la te bépp réer safara lay jëme loolu nangu woo ko tamit na ngay dëggu tuuti waaw léegi mooy moo tax ma ne la kon nangu woo ko da ngay nangu ne nanguloo ma li ma ne daal di dem sa yoon wala nga ne nangul naa la kon gàmmu ci maanaam ku ñëwoon di ma laaj lii Ibra def ndax da nga koy critiquer wala te critiquer ko dama naan déedéet critiquer wu ma ko de waaye man moom du ma ko def dama cee am taxaw parce que samay dalil doyut pour ma man koo def waaye moom nag li muy def nee na fii la ko teg te loolu mu ko teg nag nangul naa ko wallaahu a'lam. moo daal loolu laa doon leeral sànq ni loolu laa doon leeral sànq ni moom tamit bu nit ñëwoon ne la gàmmu gii ñoom Xaadim Njaay di def lan moo ci sa xalaat da nga naan ko baax na wala sa xalaat kay boo ko si wax non sa xalaat kay boo ko si laaj lan moo ci àtte ndax bala moo ci àtte ndax Xaadim Njaay li muy def am na ci dalil waaw xam nga tey jii man waaw kay dama naan laaj ko Xaadim man loolu ba ma ko laajee dama laaj ko Xaadim kon yow ku ñëwoon léegi di la laaj ci gàmm da nga naan ko dama laaj ko ñuy gàmm comme ñaari question yi bokkuñ ku di ko ne ndax li Xaadim Njaay nekk am na si dalil dama laaj ko Xaadim mais boo di ko ne ma ndax gàmm nangam bu boobaa bu ma répondre danaa si am peut-être droit mais bu fekkee da ngaa dikk préciser nit ne moom ndax li mu nekk moom am na si dalil dama la demal ci moom loolu mooy ak maandute très mais léegi man maa ngi may ñeneen ñi waaye sañ naa laa laaj beneen laaj bu bokkut ci lii non yow kay yaa ngi nii la xamoon naa ne yow boo duggee fii da nga changé te moom jàmbur bi laa non man dama xam ne yow tontootoo léegi da ngay wëndeel rek wallaay wérdu bi mu doon joxe di ko def 40 fois diggante fajar ak ñaari rakk loolu noo ko gis lu sax la ci sunna wala bu dee amul benn texte ci sunna kay dañuy jàpp ma dafa juum xam nga ne boo diggante ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay dégg nga loolu kay tënk la boo demee yow boo xoolee moom la mu wax boo xoolee si sunna peese ko gisoo ko si neen mu tamit dafa juum man moom boo dikkee waxul damay ànd ak yow ne dafa juum da daan def saa bu julli wa ba pare di zikar fatiha suratul fatiha di xulli ba di xool nag jàkk ci kaw kullun yuxazu minna wa yuraddu ila sahibi hada alqabr xam nga dama la wax ne yow boo taxawoon pour débat ci imtami ndax da daan def bidaa da nga daw non man du ma débaal kenn man lu du diine ji du ma fi taxaw di défendre benn nit am na ñoo xam ne da nga leen di wooy ulama ahlu sunna da nga leen a jàppe ñooñu mooy dañ koo doon sax donte dañoo am ay njumte dañ koo doon déedéet nit mun ta sax dañoo am ay njumte dañ koo doon ko def ba xëy dee nga ne loolu ci sunna la ne te kenn jox ko ay taalibeem moo ne sama sëriñ nee na ko saxal di def yaa hayyu yaa qayyuum 40 fois ab lima ngi noonu diggante xam nga yéen da ngeen di bëgg comme ça koo xamante dafay nekk si ahlu sunna mu def ab xuraafaat ngeen topp ko si yoon loolu da leen di xaw a neex nag sëñ bi da ngay taxaw tuuti dama ne man mii daa am loo ma jàppee damay def ab bidaa
loola may def nag am na keneen ku koy def nga bëgg koo boole ci ahlu sunna man boole woo ma ci ahlu sunna bu boobaa ak naafiq lay jur wala ak porparloo sëñ bi lii rek laa bëgg a saxal. non man musuma laa génn si ahlu sunna man musuma laa génn si ahlu sunna man bal sax man daanaka côté yooyu du ma si faral di débat man musuma laa génn si ahlu sunna man débat xam-xam comme ça dañuy xam nga daa am ñuy jaawale ñaar man boo xoolee daa am yenn live yi may yéeg dañuy jaawale comme ça yow tey jii maa ngi waxtaan ak yow nii di naqaas yow nii am na si ñenn ñoo xamante ni takk féet nañ ma bu yàgg am na si ñoo xamante ni féetal nañ ma fu féetewu fekk si masala la nekk di waxtaan man tey jii masala yi ñuy waxtaan mën nañoo yem si masala yi pas yow tey léegi jërëjëf dinaa la bàyyi nga dem añi yow daal nga doon waaw loolu est-ce que dana génne nit si non man isa dañ maa tibbal xanaa sa yaay aye loolu waa ji naan xaw ma lan ku njëkk sa yaay aye may la xooj bu ko fàttee may la dërëm. jërëjëf Ibra Fati jërëjëf. kontaan nañ ci. waaw jërëjëf Ibra Fati. wahabi bu ñëw nag sulusul baaqi bii dafa def ci vidéo waaye mu am solo am na solo lool. incha allah daa bokk ci masala yi nga xam ne Omar da koo fent daa bokk ci bidaa yi nga xam ne saxaaba dañ caa dëppoo maanaam xam nga bidaa yoo xam ne saxaaba yi dëppoo wuñ kenn ki rek moo ko def te ñeneen ñi dégguñu seen wax mais bii nag moom Omar da ko sas pare saxaaba yi dëppoo ci ak moom yooyu nag moo gën a gaaw a màbb moom al manhaju salafi te yeneen bidaa yi mama bismillah mama man gis naa ne gars yi am nañ contradiction ci définition bidaa maanaam koo ci wax ak lii da koy dugal ci xulafaa sunnatul xulafaa lii dañ koy dugal ci ittihaad lii dañ koy dugal ci maanaam ijma sa gis nga bidaa même borom xam-xam yi sax même borom xam-xam ahli sunna yi ñi nga xam ne ñoo tax ñu naan ahli sunna seen définition yi ci jëmmam taxawul benn place ñii ñëw bëgg a jël benn définition mu taxaw benn place ba pare bëgg ci yéen nit ñi yow borom xam ahli sunna sax amuñ ci définition Ibnu Dawsi nam ko taarifee ñenn ci borom xam dañ koo dingat yow mi nga xam ne boo ko ci ahli sunna nga bëgg a ñëw définir ko benn définition boo xam ne définition bu taxaw la ba pare bëgg ci yéen xeet wi lu borom xam-xam réussir lu ahli sunna réussir mënoo ko réussir moo tax ko topp day kii rek moo tax bu nee bi daa mooy loo xam ne yonent bi salaam defu ko alxulafaa rashidun defuñ ko waa nekk waa jox ko Muawiya léegi Muawiya bokk ci alxulafaa rashidun Abu Salih salafi wahabi nga wala sunnit daa am ñu la jiite mais damay laaj rek wahabi nga wala sunnit Abu Salih Baye Salih an Maliki Dar est-ce que du kooku Baye Salih Abu Wahabi nga wala nga ab sunnit bul tijjiwaat micro bi kon mama bismillah mën ngaa diriger live bi nga jox nga toppandi kenn ku ne ni ñu fi toppandi nga jox ko kàddu mu commentaire. defal ñaari kër yu mag ndax gaa yi mën a tàppate ñaari kër yu mag wala benn kër gu mag ci yow. waaw bàyyi ma yóbbu la kër gu mag gi yow. maa fa ne ñi nga tey boo fa kiiwul duñ mën a tàppate de yaay taal live bi mama yaa ngi fi. alwarshi ñëw ko alwarshi bismillah alwarshi moom daa mel ni bokk na ci ñi fi jiitu. waaleykum rahmatulah. waaleykum salaam. maa leen di nuyu sëñ Xaadim maa ngi lay siyaare di nuyu Cheikh Ibra Fati mama ak gars yi fii teew yëpp macha allah di rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay ni ma koy faral di waxee à chaque fois yéen moom macha allah yéen a ngi liggéeyal diine ji liggéey bu rëy boo xam ne keneen ku dul yéen lott na ci moo tax mboolem koo xam ne ci waa tasawuf la bokk amee na leen ay ñaan yoo xam ne war na di leen ko beral saa yu ne ndax yéen a ngi gindi ñu bëree bëri ndax saay si dañoo nekk si réseaux sociaux yi rawatina lu mel ne TikTok pour mën a détourner gars yu bëree bëri yoo xam ne dañoo xaw a sàggan wala xamuñu seen diine pour mën leen a jële ci li nga xam ne mooy tasawuf jëme leen ci seen caaxaan yooyu yéen nag yàlla dafa dogal ngeen xam loolu bu baax a baax tax ngeen koj leen foofu fu mu dugg rek ngeen koj leen si côté booba jëflante fa ak ñoom di leeral ci caaxaan yu bëri yi nga xam ne ci lañ nekk loolu li koy firndee rek mooy ñaar ñi fi jot a dugg mooy ki wàcc léegi ak keneen ka boo xoolee question yi leen posé yëpp ñooy wax sëñ Xaadim ma ne ko tàbbal nga leen ci pax gi ci fiir gi ndax boo xoolee
koo ci wax lan mooy biddaa taarif bi mu lay jox ne moom mooy biddaa après taarif boobu suñ ci tënkoo am na ay masala yoo xam ne boo ko indilee ci nga xam ne moom mi wax na taarif bi waaye gëmut ne taarif bi lu taarif bi mooy biddaa misaal mi ngeen jox mooy ni'matul biddaati hazihi xam nga soo boobu sax boo ko waxee dañuy wax ne Omar ci xulafaa rachidun yi la bokk te yonent bi dafa waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin kon foofu ñoom dañu am fu ñuy jàpp waaye boo indilee yeneen yoo xam ne ku mel ne Abu Hurayra doon na ko def wala Abdullah ibn Mas'ud te nga xam ne ñoom bokkuñu ci xulafaa rachidun yi da ngay gis ne ñoom dañuy gëlëm sax si question boobu parce que ñoom dañoo tënkoon biddaa ci ne lépp lu yonent bi defut wala xulafaa rachidun yi defuñu ko loolu mooy biddaa te loolu nag ay caaxaan la diine man si li ma seetlu jàpp naa ne fi mu toll ni gisuma kuréel boo xam ne li ñu tuddee biddaa gisuma kuréel boo xam ne nekkut ci defut biddaa moo xam ñi dund tasawuf la wala ñoom ñiy woote woon ay ahlu sunna wal jamaa boo xoolee ci baatu ahlu sunna wal jamaa boobu ñuy wax sax ñoom loolu ci boppam biddaa la loolu boo ko waxee nag ñu ne la aw turu kese la aw turu kese waaye léegi tasawuf bi naan biddaa la tasawuf tamit aw turu kese la rek tasawuf lim làmboo mooy xeeti jëf yu baax yi léegi soo bëggee jël tur wi nag nga ne tur wi biddaa la ba tax leneen lu waa tasawuf def nga ne biddaa la kon yow léegi yow da ngay dugal sa bopp ci ne bu nee la ahlu sunna biddaa la nga bëgg ne ahlu sunna turu kese la léegi ñoom li ñuy def rek mooy da am solo kon boo xoolee ñoom dafa bëri ci dafa bëri ci seen i jëf li nga xam ne mooy tanaqud da cee bëri torop li ñuy wax ak li ñuy dund bokkuñu man fekk naa wala boog damay gis lu ci mel ne weeru koor fukki fan yu mujj yi xiyaamu layl yi ñuy def damay gis bu ñu jullee ba sëlmal des nga xam ne ñoo ngi ci witar bi damay gis ne imaam bi day def benn duwaaw xatmul quran boobu muy def ñi si ginnaaw ñëpp dañuy tàllal seeni loxo aj ko di wax amin lu imaam wax ñu ne amin boobu bëggoon naa ñoom ñu indil ñu si ay leeral ndax loolu yeneen bi da koo mas a def wala kenn ci xulafaa rashidun yi bi mu fi nekkee da koo masoon a def beneen bi tamit mooy li nga xam ne ñëpp dañ koy gisandoo mooy weeru koor bu ñëwee naafile yi xam nga naafile yi sax moom biddaa bi Seydina Omar wax na ko ñu koy bañ waaye léegi kayfiya bi ko Seydina Omar waxee ñoom nee nañ loolu du biddaa waaye niñ koy jëfee léegi nii te mooy imaam yi koy jiite Màkka dañuy fexe ba weeru koor bi danañ ci jàng kaamil alquran ak lu teg mooy bis bu set danañ naafila ñaari isib ak nisif toppe ko noonu ba weeru koor wi jeex te loolu niñ koy defee benn imaam jiitewu ko dafa am ay imaam yoo xam ne ñoom ñoo koy séddoo kii mooy jiite tey boo légee keneen jiite ba kaamil bi mat loolu tamit xam loolu dara gënu koo nekk biddaa tey fi mu toll nii boo leen ko waxoon ñu andil la leneen loo xam ne doo xam yow noo koy dégg mooy wane ne ñoom si ay tanaaqudaat lañu dëkk bëri na ay masala yoo xam ne tey boo leen ci toppee da ngay xam ne ñii daal wax dëgg yàlla ci seen bopp rek lañ nekk lépp loo xam ne ñoom ñoo ko fental seen bopp duñ ko tuddee biddaa waaye leneen lu keneen di def te nga xam da leen saa jiitu kese waaye wóor na leen sax lii lu baax la ñu tuddee ko biddaa loolu nag ay caaxaan mënu koo weesu xam naa maa ngi yemale foofu sama kàddu di leen delloo ziar di leen nuyu baax a baax jërë ngeen jëf. bismillah ñu xaar. waaw loolu rafet na macha allah am na solo lool li ma ci génn ko mooy li mu wax ne bis boo tuddee keneen ku dul alxulafaa rashidun dañuy gërëm effectivement waaye li ma ci bëggoon taxliq rek mooy maanaam taarif bidaa maanaam définir bidaa ci ne mooy lu yonent bi defut saxaaba yi defuñ ko loolu da jëmmi définition boobu jëmam daa amut dalil maanaam du lu wér ci kenn lañ ko gis wala ci kenn lañ ko njëkk gis mooy Ibnul Jawzi te Ibnul Jawzi définir boobu fii ci nazar daa wuuteeg borom xam-xam yu bari nañu définir maanaam xulafaa ur-raashidun nag ñeneen ñi ci yem képp ku sos loo xam ne nekku ci alxuraan nekku ci sunna loola bi daala lenn fi des nag mu rafet rek mu ñaaw waaw mu rafet rek mu ñaaw
waaye du bidaa ndax xulafaa raashidun moo ko sos déedéet loolu amul ci diine Abubakar bu ko sosee sax bidaa lay doon radiyallahu anhu wa arda léegi nag li fi des mooy mu rafet ak mu ñaaw mu nekk bu rafet bi ñu jël mu nekk bu ñaaw bi ñu bàyyi te xaasha wa kalla mu jot lu ñaaw loolu ñuy wax sax ci jëmam ñoom dañ ko war a layal ba pare xëy na débat bi fi mu toll moo tax ñu leen koy bàyyee di continuer di dem ci ñeneen rek waaye kon foo xam ne jëmmi définition bi ci jëmam dañ ko war a amal lay lu yonent bi defut kay ngay wax lu yàlla lu nekkul ci alxuraan yu sam jàngale wu ko def ko jeex na pare na foofu la bu ko saxaaba yi bokkuñ ci définition bi bu ko Xaadim Njaay defee bidaa la bu ko Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu defee bidaa la Xaadim Njaay bu ko defee li fi des mooy mu rafet rek mu ñaaw bu ko Seydina Umar defee li fi des mooy mu rafet bu ñaaw waaye Seydina Umar bu ko sosee rek tekkiwul ne sos gi ko Seydina Umar sos rek mooy tekki ne rafet na jeex na Seydina Umar moo ko sos rafet na déedéet mën na ko sos la koy firndeel mooy Abubakar maanaam ñoom daan nañu wuute kii di bëgg a sos nangam kii wuute ceeg moom daal di koy bàyyi loolu jiwoon nañ ko war a layal ba pare ànd ak ni yooyu sax bu ñu la ko bàyyee tamit da nga leen bàyyi dem ci beneen saxaaba boo xam ne du xulafaa raasidiin foofu moom ngay xamee ni ñi dañoo lott ci li ñuy wax moo tax daal am na solo Abu Salih bala maa jàll ci keneen Abu Salih maa ngi lay laaj daal deuxième fois Abu Salih ci waa penk nga bokk wala ci waa sowu ñëwoo fi baax na mama yaa ngi fi mama ñëwoo fi xam naa xam naa ñi mën nañ bañ a jëlaat ñi jël ko ci jërë ñu fay live bi insha allah Seydina Isa laay Seydina Isa bismillah boo jëlee Sebiya Tijaani jël asalaamaaleykum jikër jotaay bi insha allah man asalaamaaleykum laay maa ngi leen di ziar baax aleykum salaam wa rahmatullah waaw man xam naa ni comme dañu nekk ci jeexantal bi rek dafa am loo xam ni Xalilu Rahman ak ki doon débat Xasan dafa am côté boo xam ne dama si gis ni bi nga xamee ne Xalil indi na xadis bee nga xam ne mooy dajaloo di tudd yàlla wala di sant yàlla lu yëpp ñëw na parce que naskurullaha wa nahmaduhu day dugg waaw wa nahmaduhu ala ma hada islam dèjà moom dama gis ni ñoom xadis boobu da ko def ittihaad léegi moom su ko defee ittihaad teek baabu ittihaad léegi kon nan nañuy defanteeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu mu fekkee saxaaba yi def ko terewu leen ko xanaa léegi loolu du taxawaay sunna ak taqrir ya kon damay gis ne loolu buñ koy def ña koy def nekkul dañuy def baabu ittihaad mais sunnatu taqrir boobu saxaaba yi defoon ko rasulullah gis ko ba keroog njol màkk dafa génn ne leen waaw maa ajlaskum ila zaaka ñu ne ko maa ajlasna ila zaaka ak diir mu xibaar saxaaba yi ne leen xat ataani jibrilu faqad axbarani anna allaha yubaahi bikumul malayka kon kay yéen salaasam saxal na loolu mais lu tax moom mu bëgg a jël mbir bi yóbbu ko baabu ittihaad ma gis ni foofu xam naa ndeysaan sëñ Ibra bu ko si topp ba mu sës man looloo tëj sama bopp bi quoi xam naa dinaa dellu Ibra foofu su mu mënee dimbali ci loolu rek wala beneen yoon kon loolu moo ma xaw a jaaxal mais Ibra sànq Xalil wax na ko nee na léeg-léeg ñoom dañuy jël bid'atun dugal ko ci ittihaad te loolu saxaaba yi def jol màkk fekk leen ci laaj leen ko ñu tontu ko mu nekk ci téere yu bëri sax yi xëy nag bëri na loolu daal laa seetlu ni Assane foofu dafa juum wala boog dafa nag ñàkk ràññee sunna yi nga xam ne dañ koy faral di bàyyi xel daal ma gàtt ko foofu kàddu gi delloo leen ko macha allah. jërëjëf Seydina Issa commentaire bi gànjaroon na lool am na solo macha allah gaa yi kay rajo xorom rek ma ne Assane sama xel daa dem ci li mu wax léegi Assane li mu wax léegi moo xam fa la ko jëlee ana fi batni sayaara macha allah c'est bien déedéet Seydina sëñ Xaadim mu naan fii gis mi tuyul jërëjëf Seydina Issa jërëjëf Irfan jërëjëf mama ñaar ñu ci des c'est bien Tidiane ak Seydi Aliou bu ngeen jëlee rek ñu yëgal jotaay bi incha allah ba beneen yoon ak jàmm c'est bien Tidiane bismillah fekk na am ay commentaire ci débat bi waxtaan fi jot aw macha allah kon ay ñu nuyoowaat rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah bay di rabbi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allah di la bëggee di nuyu Xalilu Rahman Alwarsi ñu ngi lay bëggee bu baax ak Seydina ñu ngi koy bëggee moom Seydina Laay gën nañ kaa dégg sunu soppe ñu ngi koy jaajëfal ak Seydina Aline macha allah di rafetlu kàddu gi am na solo wax dëgg fi yàlla day laay fee
macha allah riis na daal riis na maanaam waneeti nañ daal télé bu waxaabiya mi nga xamante ne daal jël nañ kulu bi daan dalal ba kulu dalal fi naar bëgg koo def ab slogan boo xamante ne léegi da ñoom baaxul sax si ñoom ndax ñoom maanaam conséquence bi nga xam ne am na ci jàpp gi ñu jàpp ne bidaa bu rafet amut mooy que ne léegi da ñoom même seen sëriñ yi sax ñoom ñii di wax nii ci TikTok bi laay wax nag léegi da ñoom ñoo ëpp sax seen borom xam-xam yi xam-xam ci wàllum boobu ndax lan ndax koo ci andil bindum sëriñam wala jëfil sëriñam ne ko kii ci bidaa la nekk kon daf naa la daa juum kon léegi da ñoom seen sëriñ yi sax ay nitu bidaa lañ woon yoo xam ne dañoo newoon di dinu islam donc kon kan moo mucc léegi daanaka da nga naan kon ñoom rek ñoo mucc ñii di wax ci TikTok bi ñoom rek ñoo mucc ñoom rek ñoo parfait amul kon kenn ko parfait donc franchement kon yenn kon su boobaa day doon nax sa bopp lay doon que taxaw ne carrément diine gi kenn mënu cee indi bidaa bu rafet kon kooku maanaam waxaabi si nax seen bopp carrément mooy loolu mooy wax baat boobu noonu ndax lan ndax benn saxaaba yi dañ cee muccul woon ci créé bidaa bu rafet ñoom seen dañ cee muccul woon kon kan moo ci mucc kon léegi dañ maanaam su ma ko mënoon conclure daal dama naan kon léegi waxaabi yi nekk fii di wax ñoom léegi ñoom sax ñoo ëpp seen tabarkalla seen borom xam-xam yi tabarkalla xam-xam kon wax dëgg fi yàlla kon te loolu te amut nag franchement amut kon ay caaxaan képp la macha allah ñu bañ a guddal comme gars yi ñu ngi bëgg a tëj ñu ngi wax ne daal képp koo xam ne nekk nga ci tarixa na nga gën a jàppaat la nga nekk ndax loolu mooy dëgg yi ñuy wax yëpp ay caaxaan la taxaw naan tarixa baaxul ak bidaa la yu kenn xamut sont ay waxi kasaw rek la mais du lenn loo xamante ne tabarkalla am na kon xayakumullah ngeen jaajëfal. jërëjëf Cheikh Cheikh Etienne am na solo Seydi Ali yaa fi def yaa fi war a mujj ci war a jël kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu yëpp seen tur ak seen sant di nuyu kilifa yi ma fekk di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp macha allah débat bi amoon na solo xam naa nag dañoo yéex a ñëw moo tax xam naa dañuy commenter si kii bi rek si thème bi comme que si bidaa la ñuy wax rek comme que ñun liñ fiy fekkee rek chaque jour mooy sunu mbokk wahaabi yi dañuy sonalee ak bépp bidaa réer la waaw loolu lañ ñuy sonalee te ñun dañoo dama bëgg nag ñoom ñu wax ñu ndax kullu boobu noonu day labal lépp waaw wala déet man loolu laa bëggoon xam parce que man si li ma jot a gëstu xam nga suñu xam-xam soriwul noonu mais li ñu jot a gëstu wan nañ ne kullu boobu aamun maxsuus laa koy wooyee parce que mun na bu fekkee si tubaab dañ lay wooyee la majorité waaw mun nañ wooyee la majorité bidaa yi mun nañ xool ni loolu réer la mais est-ce que bidaa yëpp la ñuy jël boole ko si saak bi ne baaxul déedéet man moom loolu jàpp ma ko te jàpp naa ñoom Imaam Nawawi ak ñoom Ibn Hajar al Asqalaani ñoom jàppee wuñ ko noonu te déggee wuñ ko noonu dama yaakaar ni wahaabi yi ñoo ko déggee noonu comme ni ñoom seen diine moom noonu la ñoom seen déggin la ñuy jël seen borom xam-xam yi lépp lu ñu wax ñi jàpp ne noonu la ñun jàppee seen bopp waa sunna ñeneen ñu wax ñi ne noonu ñoom li ñuy wax baaxul ñoom seen déggin moo baax te loolu ala kulli xaal loolu xam naa ne moom du diine te xam naa ne sax yéen ñi may déglu yéen a gën a xam li may wax parce que am na xadis bi ñuy ñëw ne man sanna fil islaami sunnatan xasana falahu ajruha léegi ila axiri aaya léegi boo demee foofu ñoom nee nañ la sanna boobu noonu ñoom nee nañ dekkil sunna la su ma juum man doon dégg docteur la des fois di si doon wax mais man lu ma jaaxal comme ñoom Ibra Faati ñoo ngi fi ñoom ñoo may gën a dégg xadis yi man maa gis benn xadis bu nekk si su ma juum Buxaari la xaw ma Muslim yenent bi di ñu jàngal ni foofu noonu doomu sunu yenent yàlla Aadama moo njëkk a dekkil moo njëkk a sos li ñuy wax rey le meurtre waaw foofu lan la wax li annahu awwalu man sanna al qatl foofu nañuy xool foofu rek léegi ndax sanna bi ñuy wax ni ñoom sanna mooy dekkil foofu noonu yenent bi da kaa utiliser damaa bëggoon xam ndax ñoom ñoo gën a dégg yenent bi arab wala lan la parce que foofu yenent bi man sanna la utiliser te foofu noonu sanna bi lan lay signifier foofu noonu mooy moom moo ko initier si tubaab moom moo ko njëkk a def moom moo ko sos kon léegi ñoom saa yi ñuy utiliser xadis man sanna bi pour saxal bidaa ñoom lan la ñuy wax dañ naan non loolu baaxul boobu noonu pour revivifier lay signifier si français wala ñu ne dekkil sunna la te loolu man damaa jàpp ni loolu noonu
ay tappale la ay tappale kese la parce que yenent bi moo gën a dégg waa waxaabiya yi diine te man san na la utiliser bi muy xamal nit ñi ne doomu aadama boobu noonu moo njëkk a sos li ñuy wax rey meurtre kon nag loolu laa bëggoon participer te xam ni comme ni ko ñoom imam Shafi waxee al bidaatu bidaataani bidaa ñaar la bidaa boo xam ne bidaa réer la ak bidaa boo xam ne bidaa bu bon ak bidaa bu baax ala kulli xaal loolu la waa axlu sunna yëpp wax keneen ku wax leneen nag dañuy jàpp ni dafa juum te da koy war a tuub rek waaw macha allah maa ngi jéggalu wax bi bëri na te amul solo maa ngi siy tuub asalaamaaleykum wa rahmatullah. suñu xaarim daa mel dangay waaj a fay wala xaarim daa dem. maa ngi fi de dama doon teewlu maa ngi fi de jërëjëf maa ngi leen sant di leen gërëm ci teew ngeen teew. livre bi ñu des waa jeex na tàkk de deuxième livre bi dama des incha allah.